wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy dal ci enquête yéenekaay mi lëj mëcu nag ak li lalu naka ci assises nationales yi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ci wàllum yoon am na ci dëñ kumpa boo xamante ni si yéenekaay bi xëy na koo def ci boobee rapport Sénégal naka yéenekaay bi ne mu ngi compté lu tolloog ko juróomi téeméer ak fanweeri magistrat lu tolloog ci 439 avocats Fatick Kaffrine Sédhiou Matam am na ci ñoo xamante ni si daanaka amul lenn loo xamante ni si am nañ ko ci avocat yéenekaay bi ne naka di addu ci wàllum corporatisme et d'exécution des notaires avocats huissiers de justice Diomaye Faye naka fintoni annoncé na la haute autorité de la justice naka cour constitutionnelle ak juge des libertés boo xamante ni si war nañ ko amal ci ak détention yi yu bil yéenekaay bi libération yéenekaay ni président de la république ak conclusion yi nga xamante ni moo tukkee ci assises yañ doon amal ci wàllum yoon rapport bi nga xamante ni si jàpp na ne ko ñuux rek ci tiiruwaay de dañ ko càmbar ba noppi lépp li nga xamante ni si moo di recommandation ñu fexe ba appliqué ko yéenekaay bi ne naka fintoni toll nañ ci jamono ji nga xamante ni si dañu war a soppat ni ci lu moo gën a gaawee yoon loolee naka fintoni jot na sëkk naka ñu amal ni nga xamante ni si moo di doxalin bu bees ci wàllum yoon le quotidien yéenekaay fintoni ca la xeyaat nee na retraité naka du président de la république ci conseil supérieur de la magistrature Bassirou Diomaye Faye nag nee na waaw de waaye am na lu mu ca teg ne déet de Diomaye Faye naka biir yéenekaay bi ne nee na fintoni dañu appliqué lépp li nga xamante ni si moo di coppite yees naka wuute ak ñi nga xamante ni si daanaka seeni ko mbir dafay laaj naka prise en charge financière noonu la ko Bassirou Diomaye Faye waxee yéenekaay bi xëy di ñu ko yeggee lu wàll fu ko dajee moom la mu yeggee moo di nii oui nii non na ko Macky Sall waxee woon naka daanaka booy xool Bassirou Diomaye Faye noonu la ko waxee maintien du président de la république conseil supérieur de la magistrature moom Bassirou Diomaye Faye naka amul leen loo xamante ni wax ni ci lu leer wax na nag ci loo xamante ni si waaw la léeg-léeg nag mu ne deet nomination ci ministère de la santé nag fi mu toll nii waa SAMES mer nañu ba futu lool syndicaliste yi nee nañu dañoo war a arrêté nag wàllum parparloo gi ak xaritoo gi nga xamante ni si moom la ñu teg di falaate ay poste yoo xamante ni si ña fa nekk amul lenn lu ñu laal ci wàllum wér-gu-yaram xamuñu ca dara quotidien la mu xam dara ci wàllum application recommandation yi tukkee ci assises yi Diomaye naka am na si ab voix boo xamante ni si na ma ko waxee naka sa ngéem na lool de neen naka lépp li nga xamante ni si dafa war a am ab consensus loolee moom jàpp nañ ne danañ ko appliquer ba mu jës rek ci biir yéenekaay bi Les Échos moom Bassirou Diomaye Faye ay kàddoom moo ngi xam le naka amul leen loo xamante ni dina ko jëfandikoo ngir desandi naka ci boppu président nee na xam na lu ko indi ci palais bi te xam na itam la nga xamante ni moo ko fiy jële du def benn obsession boo xamante ni si dafay des ci kaw conseil supérieur de la magistrature boobee jamono ci biir yéenekaay bi Les Échos Abdou Mbow lu mu yekkut naka bilan Diomaye ak Sonko nag da ko dal dee fàtte ci téeméeri fan yi nga xamante ni si def nañ ko ci boppu réew mi téeméeri lëj nee na ci téeméeri fan sénégalais naka ñoo ngi dund ab expérience boo xamante ni daanaka métti na trop nag ci ab déru dëgg nag moom la daal di dund ab tâtonnement lambatu goo xamante ni si ñoo ngi koy nemee ko ci kaw gouvernement bi ak parallèle primature moom Abdou Mbow moo ne waxee ndax booy xool nag daanaka jàpp ne téeméeri fan yi nga xamante ni si moom la fi gouvernement bu Diomaye ak Sonko def nag téeméeri fan yooyu amut leen loo xamante ni si teg lañ ko lu xel mën a nangu l'indépendant yéeni kaay ne fintoni usine de dessalement bi nga xamante ni si moom la ñu war a amal foofee ca diwaanu Ndakaaru état ba daal dina annuler ab contrat bu 459 milliards nga xamante ni Macky si ñëwoon na ko laataa muy dem loolee naka dal nañ koy tokki taret nag sànni ko fële boobee jamono LONASE tamit mbooleem contrat de prestation moom ka fa nekk nag dal dina koy dagg ba mu set wecc tribune yéenekaay dikkaat naka ci gaal yi nga xamante ne si tàmbale na duggee Sénégal ngir dem ca Europe yéenekaay bi ne naka misère bu métti lañuy daw ci Sénégal loolee tax nag lu topp ci lu ëpp juróom fukk ci ay clandestins yoo xamante ne yi ñàkk nañ seenu bakkan fa jegewu foofu ak Saint-Louis la ko tax a jóg moo di chômage bu métti nga xamante ni ñu ngi koy dund ci réew mi loolee la ñu bëgg a fàkk moo tax nag ñu xëy di boobu di dem bitim réew di ko jaare ci géej la mu war a def rek moom état bu Sénégal ci boobee jafe-jafe mooy fexe rek a bëggunge secteur informel bi ak privé bi jàppale leen su ko defee nag xëy mi doy sëkk les candidats yi nga xamante ni si ñooy dem foofee ca bitim réew la ñu bëgg rek mooy dund gu mucc ayib ñu daal di koy am boobee jamono Cheikh Dieng mooy directeur bu ONAS yëkkati ay kàddu nee na coow li nag bëri na ci assemblée nationale waaye la muy sàkku ci président mooy mu jël dogal daal di tas ba mu tasaaroo assemblée nationale boobee ñu jàll ci leneen direct news nag kàddu ya mu yëkkati du kee nag ci Bilal Diatta mooy maire bu Kër Massar Sud la mu yëkkati ci ay tuuma jëmale ko ci Macky Sall rëy na nee na Macky Sall la ma bëggoon ñetti yoon yoo xamante ni si jéem na ko saagaagal Ousmane Sonko waaye loolee sottiwul maire bu Kër Massar Sud moo dal dee wax loolu moom Bilal Diatta léefo yéene kaay dikkaat naka ci kàddu yi nga xamante ni si Ismaïla Madior Fall yëkkati woon na ko ci mbiru Didier Badji ak Fulbert Sambou si seenu ko faatu googu mi waxoon ne naka dañoo bokk loi d'amnistie bi waaye naka mbir moomee naka wex na ko xat ndax ba mu ko waxee ba noppi gaaña dañoo dal ci ko am kon nag ñu jàpp ne fi ñu toll ñooñee dañ leen a faat lañ doon wax nag dañoo dee ci géej gi loolee amul waaye naka moom mujjee naa jéggalu di wax ne que loolee daf ca juum wax ci nag waaye namul leen loo xamante ni si moom leer na ko ca de ci Sénégal bala ngay wax del xool l'informateur yéene kaay ne Bassirou Diomaye Faye woon nañ ko naka ngir mu xool la mu jox naka baykat yi ci wàllum jiw amul leen loo xamante ni si baax na ca gaaña nee na jiw bi ñu jot naka fi ñu toll nii bëri na lool ay jafe-jafe la tax kon ba baykat yi di ko ñaawlu ko naqarlu qualité ak quantité bi nga xamante ni si moom lañ jot ci wàllum jiw ndax la ñu jot naka fi ñu toll nii dañ leen mot waaye itam waxuñ sax mot waaye nag na mu tuutee ak na mu bone loolu
loolee moo leen jaaxal. luy doy waar la ñu fekk foofee ca gàddaay ca place boobee nag la ñu fekk ab nit boo xamante ni si dafa faatu ba noppi ñu dal di koy suul ca place ba ndox ma dal koo wax. ay Sénégal chaque jour ak kaa bu bees ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg.